أن بيت الله الحرام ترفعه الملائكة إلى طوبى وفيه رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أمين وحي الله ويدخل فيه معهما كاتب هذه الحروف ليغا خمانتني moom mooy néegu yàlla bi malaaka yi yëkkati nañ ko yóbbu ko Tuuba te ci biiram yonente baa ngi fa ci biir kaaba boobu ñu yëkkati yóbbu ko Tuuba nee na yonente baa ngi ci biir ak Jibril ak kii di bind araf yi. bismillah barka borom Tuuba 5e épisode ci leeral sosi alpha yi bala maa ñëw ci li xaddiis yi wax ci li sëriñ bi wax dama bëgg a corriger waxam ji parce que daf ne anna baytullahi alxaram tarfuhul malaykatu ila Tuuba ma ngi tekki ne kaaba gi yëkkati nañ ko indi ko Tuuba nga xam ne daf koo def lu am ba pare fi'lul maadi te sëriñ bi daf ne danañ ko yëkkati ji tarfuhu fi'lul mudaari nga xam ne lu ñëwagul la au futur moom mu def ko au passé composé nga xam ne bëgg a sosal sëriñ bi tax na mu changé waxam changé verbe bi fi'l bi ci ban temps lañ ko utiliser te loolu sëriñ bi wax maa ngi ci musnad bu Bazar volume 12 page 308 boo ca demee ci xaddis 6157 dañoo jëlee ci Abdullah ibn Omar mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nee na istamtihu bi hadha al bayt jëf profité leen ci néegu yàlla bi profité leen ci faxad hurima marratayni toj nañ ko ñaari yoon wa yurfahu fi thalathati ñetteel bi dañ koy yëkkati comme ni ko sëñ bi waxee fi'lu mudaari la utilisé kon danañ ko yëkkati ji la sëriñ bi wax yonente bi wax ko kon alpha ba da ngay boole sëriñ bi ak yonente bi weddi wala nga dëggal leen ñoom ñaar ñëpp te lii ma la wax boo demee ci Sahihul Jaami bu Albani noonu la ko fa indee wéral ko ci page 225 hadis numéro 955 istamtihu min hadha al bayt fa innahu qad hurima marratayni wa yarfahu fi thalathati mu ne saxiix bu wér la maa ngi ci Sahihul Jaami bu Albani 955 kon yéen seen ñàkk jàng moo leen sonal léegi li sëriñ bi wax ku gudd fan di nga ko gis léegi nag ma ñëw ci wan la axbaaru màkk yeneen xadis yoo xam ne nii mosoo koo gis maa ngi ci axbaaru màkk bu alfakihi almakki boo ca demee page 91 xadis numéro 25 da ngay gis Abdullah ibn Omar ba tey nettaliwaat ne nazala jibrilu alayhi salaam bil xajari min al jannati xajarul aswad gi nga xam ne moo ne ca kaaba ga jibril la ko wàcce jële ko àjjana fa wadahu xaytu raaytum mu wàcce ko mu teg ko fi ngeen koy gisee noonu mooy fi ñuy fóon noonu wa innakum lan tazaalu bi xayrin ma baqiya bayna wahraanikum yéen du ngeen dañ mukk di nekk ci xéewal feek xajarul aswad ma ngi ci seen biir fastamtihu minhu comme ni yónnent bi waxoon profitoo leen ci mastatamtum lu ngeen man fa innahu yusiku an yaji'a fa yarji'a bihi min haythu jaa'a boo maanaam léegi tey mu dellu fa mu jóge woon mën naa am léegi tey mu dellu fa mu jóge woon léegi jibril la ko indi bi muy ñëw buy dellu kan moo koy yóbbu kon maa aminil wahyi ji mën nga koo déggee foofu ma yóbbuwaat la ci page 438 boo ca demee am na beneen xadis bii nag moom du ma ko firi dama leen koy bàyyil léegi Abdullah ibn Mas'ud moo ne xaala la yadxulanna baytullaahi masjidallaahi laa ilaha illallah masjidallaahi mooy ban baytullaahi moom xam ngeen ko masjidallaahi kan moo fa tëdd yaxni annahu yadhabu bil kaabati ila baytil muqaddas baytul muqaddas mooy ma dimbale leen ci bunt bi nga xam ne fa la maanaam yonente bi ba mu fa demee fa lañ ko ubbilee bunte asamaan loolu laa bëgg a wax kon fa la yéegee rañaan te nee nañ la affaire yi day yéegi tarfan woo waxuñ la Sëñ Tuubaa wax dañ koy indi de dañ koy yéegal ilaa Touba jëma ko Touba fan mooy Touba lahum husnu ma'abin jàng nañ ko ci alxuraan am nañ kon garab la bu nekk àjjana ndax Touba gii ci dëkkam lay wax lan moo tax ngeen sos ndax te xamu leen waxi wàlliwu lan la ci jublu lan moo tax ragalu leen yàlla lan moo tax boroom xam-xam yi li ñu wax ne nit bu waxee wax nga mën koo jox définition yu bëri yu positif nga jël benn définition bu négatif yow ragaloo yàlla yéen ngeen di doxee noonu waxaa bi si ragal leen suñ boroom da ngeen taxaw ci kanamu suñ boroom layoo lii te ñun lépp lu Sëriñ Tuubaa ku gudd fan di nga ko gis kon nag ñu ngi sant yàlla di santaat bi Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi ñu yàlla booleel te lépp lu mu wax insha allah lu boo xoolee xadis yi da nga ko cay fekk loo xam ne nii du digganteem ak boromam loo xam ne nii mbiram ak boromam la kon nag lii Sëriñ Tuubaa wax lu leer la xadis ñëw na ci yonent bi ne danañ yëkkati kaaba gi jibril moo wàcce ajarul aswad te dina ko maanaam ajarul aswad dana delluwaat beneen bi bii moom dama leen koy bàyyee du ma leen ko firil la yadxulanna baytullaahi masjidallaahi yaxni annahu yadhabu bil kaabati ila baytil muqaddas
jërëjëfe borom Touba.